probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. saa neex samb say dooma ngoog way dërëm gaaja sa jarbaata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal Niankou Njaay moom naa muy doxe xoolal Mandoumbé moom ay naa muy fecce wuy yaay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay Ganu Thiès yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dana ñuy ñibbi ñii baaxul kenn du ko def waaye loolu ma dar mangoo nii lan la fair play rek non violence fair play maanaam damaa maase yéen tolloog yéen waaye seen xel daa ne ci man loolu loo koy xalaatee maa jékki-jékki ngeen wàcc seen bopp bi xalaat sa xel dafa nekk si ñun déedéet loolu moom sama xel tee na ko waccoo sax ma ko gën a ak man jamono ji kat passé da ngeen maa yóbbu mission Darfour te duma militaire yóbbu ma champ de tir di ma naan fë kër gi ku tegg yaakaar ne fii ay missile la fi am amanu moo fi wax ay fë fii kenn waxu fi fa moom dafay sos rek kenn dafay wax fa waxin la kër gi dafa tàngoon daal dafa tàngoon bari ay xeex ak ay xuloo fiir bi ngeen tàng alors comme na loolu kii nag xoolal ko ñu naa dana doon jaay affaire lu banlieue affaire waga ko xam nga affaire booy taw ay booy figin yu mbol booy géej waay ngeen fekk ci nitu Thiès nag mu toog nitu Thiès ay nitu Thiès ngeen bu baax mu ne nañ boor bu ne waaw yegay yéen yamal ko yegay yaa ëppal nag yaa ëppal sama fañ nitu Thiès la de waaw suñ faafa dëlam nitu Thiès la léegi léegi lan ngeen bëgg man nitu figin naa figin waaw figin ak yëmbal Géejawaay yëmbal Géejawaay Dakar booy taw waaw safala waaw yéen de moom nitu foofu ngeen waaw dañuy luube de nitu foofu ngeen dañuy luube xam naa ne ngeen di ruube gi yëpp nag mu càll rek ndax seen làmmiñ bu saf bi xam ne mën ngeen a tontu fu jigéen ñi lekkee ba diri seen taat toog di muccaat ngeen diri fa seen bés ñëw toog fu toll safee ngeen macc fu li ngoom safee ngeen macc war ngeen mën a saf làmmiñ ni jigéen ba leen maccaat waaw mu da ngaa war a bàyyi loolu moo tax mu tere naa ko mu caat mu bàyyi moo tax gi nga dox tamit léegi xeeñ boo xamante ni du benn dëgg du benn dëgg fan yi damaa yaakaar waatal du benn dëgg barke sëñ bi waa lay du benn dëgg waa da ngay sos faa mu numee bilaay day sos yow yaa fi nekk di def ci kaw nganda ba pare di sos bi xoolal kii waaw man seen wax yooyu na ngeen ma ci génne waaw dafa leew sax ki daal leew sax waaye sa dàll yu rëy yi ñaan foo ko jëlee lii gudd na de yii waaw kii ma ko jox góog si jeen ay waaw dëgg la kay dëgg la bu ko jox ñoo àndoon dëgg yàlla foog da laa xam waaw la waaw kaay yow tamit nag di waxtaan yow xanaa nekkatoo sama xarit. am kay sama xarit nga kay. maa bëgg nga demal ma ci bitig ba jëndal ma soow. soow laax laa bëgg a togg tey bëgg nga laax. laax waaw bëgg naa laax kay. du laaxu sankal de maa ko araw sama loxo bi. laaxu araw yi nii. dawal jëndal ma soow 1000 francs damay dolli rek dégg nga yow rek laay xaar nag. nee na la soow 1000 francs. 1000 francs. ok waaw kay sama xarit bi. gaawal maa ngi lay xaar léegi. dinaa ko xaar
bu ko wax kenn. dinaa ko waxee ndax fekkee sa gémmi gi mënu tëju sa tuñ yi moo bàyyi ne mburu mu tëmbee gore ba Dakar daa bàyyi tuñee bàyyi. Gore ba Dakar. gore ba Dakar mburu mu tëmb. loolu dina. day gajaf dina ah. day gajaf soo tuñ noonu la mais bu suufi la de. bu ko xoolal. alhamdulilah ba ëmb ma fi ndax kon dinaa fi indi ñaari doomu vampire. ak ñoo bëgg ay vampire la. non merci rek non sonn man waaw doy na may ne ma noppaliku ah. yow doo mais xoolal nag iseel nga xam ne ñun say jalbaat lañ nag nga jéem ñoo def sa xol bi nga tijji sa xol bi def ñu ci ñun amuñu problème àddina. ngeen nit rek mënu amul problème man awma problème yow amoo problème. yow maa dooma lekk. man dama lee lii day tàngal sama xol bi waaye. sooy wax man de ŋaayi sa gémm gi ne bu kay maa doo wàññi tuuti c'est que da ngay civilisé da nga dofe trop Mandoumbé mu dafa réew moom yow da nga dofe da ngay jéem a nekk nit nag ma yow da ngaa la ne nite ay yow yaa neex yow yaa nite moom maa defe Mandoumbé daa leew ni yaa dëram kooku du sa morom moo jàll sama ginnaaw du sa morom day juróom nag ñaaw gi ñaaw yow xanaa bi mu lay doxaan boobu gisoo ko woon wala dafa xeesaloon affaire mu ñuul nii. ah ñege naa amul ci néeg bi su ma neexee dama taf sama kanam. nga fañ kaa gis. ah waaw maa ngi fay lamb bi rek. da ngay kol wala nga jël caleçon faafu ni jaay dërëm bi nga def ko sama bu ko defee doo gis kanam. caleçon ni jaay dërëm bu ko tuddati de jiitlukaay bu ko tuddati su ma tuddoon sa baay bu dina la neex. non du ma neex de. dërëm sa nijaay la te sama jëkkër la jox ko cër. jox naa ko cër. waaye sama nijaay la nag bu ko fàtte waaw baax na man dama soxla. bàyyi xel loolu dégg mais naa la settar la dañ koy wékk settar la kenn du ko teg ci suuf ndax day am sangaleñ boo amee sangaleñ bu fekkee dangay tuur ndox mun na dugg si yàq sa liggéey yëpp. léegi bu ma ko ajee ñuy wàccee ñu wàccee ko kay lu ma ci mën. kay mu ngi noonu rek ah. dox ngaa dox ba sonn. nu may def lan laay def gaawal rek si li ma la santoon ma lekk ak mu gaaw. laax bi de pare na soo mi rek laay xaar. waaw togg naa ko baraaj. koolal ma sooda sama tànk bi. lu ci ne amul lu nekk foofu. dara nekku ci catu marakis bi sa tëstale. day mel ni dafa am lu ma jam foofu. fii waaw foofu waaw waaw yow tamit luy yuuxu nii. dafa saf. ah lii du dara kii la rek lu mel ni futtu la rek. voilà foofu waaw waaw futtu la rek. après nga wut tuuti. yow lan la ah. ana soo ba. ci buti bi feneen ci benn buti bi après xaalis bi réer. wutul dégguma dëgg ana xaalis ba. xaalis daa réer. Fatou. yow lu tax nga dem sànni sama xaalis. sànni ma ko moom moo réer. yow di nga xam ne laal nga laalaatee sama xaalis day génn yow dofoo sax dina jàpp. waaye da ngaa xam nan laa def ba yor ba jël ñaar téeméeri jox ko kii mu jëndali ma soo mu dem di ko réeral. léegi lan mooy pexe. lan mooy pexe na ma fay sama xaalis bi doful dina jàpp ko sama xaalis laa bëgg mu génn. Soda. ah man ma fayee. day yóbbu bët xam nga loolu gis nga fii ah moytul mu yóbbal li nga yor. gis nga. day yóbbu bët. waaw Mandoumbé noonu la ba xaalis bi réer yow. xaalis daa réer sa tante réer na xaalis réer na. yow daal may ma. yow est-ce que sax da ngaa réer ak xaalis bi. kii moo fayu sama xaalis dinaa mel ne kankuraa ci kawam tey sama xaalis day génn tey. dafa leel. yow doo mën a sa xaalis bi daa réer. daa leel. lu la ci leer yow fii la fi nga toog bi. waaw ñun loolu la mel dañuy leel xaalis ñun. ah da ngeen réer xaalis. waaw ñun dañuy am tool boo xam dañuy ji affaire ñu màggee lay sax. Soda may ma tuuti rek Soda may ma tuuti Mandoumbé kaay sa xaalis dina génn léegi. yow réew ba dafa sa leer bi di mel ne autoroute à péage réew ba ndëm sama xaalis yow may ma rek gis nga kii li mu nekkee yéen a ko ci bàyyi gis nga waxu dof nag dafa koy tontu kii dinaa ko defanteeg moom ba mu neex. barke bu sulay day jël air toj sa bët bi. waaw na toj sama bët doo si mun na toj sama bët kii dafa dof. yéen gis nga dafa dof bi ngeen koy wax moo tax mu rakkaaj doful jinne jàpp ko gis nga dof danga koy ñuus ay yat ba mu tëdd. waay may ma waay kii di saw tànkam yi si mbete bi nga ne sama xaalis laa soxla fii yow tey ba ma jox sama xaalis. man amul dara kii dafa dof day saw tànkam yi si mbete bi nga wax. yow damaa bëgg nga noppi gis nga kii boo ko ragalee man faalew ma ko dégg nga li ma la wax. man de kii laal na laalaake tey maa ngi moom ci kër gi sama 1000 francs dina ko génne. bu la laalee man sama yoon nekkul. yow rek laay xaar ñoo fekk ma fii sama 1000 francs na ñoo fekk ma fii.
sa 1000 francs man bala mu yóbbu bët mu dugg si waaw nga beneen dugg bët ci bi biir dama koy borom mën naa jooy doo beneen bët bi dama koy réserver sonn dafa leer ay yow leer ay dafa leer leer la kay bi ngay dem la wala bi ngay ñëw bi may ñëw la reer ah non da ngay dóor nooy ñëwee xaalis di leer bi ngay dem la wala leer ah kon yow defoo nu ma daanu nga dégg kon bi may dem la reer nu ma daanu nga fukk daanu nga xam ngeen dërëm ay mbokkam ngeen kii locataire la ci kër gi la dëkk bu leen ma teg gàcce seen réewandeeg seen dof rek doy na sëkk asamaan ak di sàcc ak di non dafa leer reer yow yéen yàlla moo leen defar wala électricien ñi ma ngeen risque ñi ma ngeen tension yow kan moo la defar yow yow fële mi yee ñoo la defal ñëw fële mi lañ dem jàppal boobu gu nga fa yow fële mi yee la defal fële bi nga ko dox tax ndaw ah dafa yéen da ngeen maa silence noonu wax naa leen li ma leen di wax mu car gi de tant que bàyyi woo leen ko làmmiñ bi forox doo leen ci jóge ah yéen a ma may boobu ba dem d'accord di ngeen ñëwaat di ngeen xam ne man damaa toj mbur toj làmbaay atte pour lañ toj ndoog Sénégal nag ñibbisi nag nar a defanteeg yéen ma naan plombier bii moom xaaruma ko woon waaye baax na yéen a sàcc xaalis bi wóor na ma ne yéen ñoo di ko jëndee ji tànga wala si ngom maa ngeen xaar soo da ñee jël sa xaalis